asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 Assane Diao dellu si waat na ci terrain bi tey jii football na gannaaw ay weer yoo xam ne tëddoon na ko di ko faju keroog nag woowoon nañ ko ci seen match bi weesu mu ñëw seetaan ba mu jeex mu dem ndax wér-gu-yarama mayul koon mu football tey jii nag football na xibaar bu am solo ci jogante gu doon dox diggante Como ak ñii di waa Parma mën nañu jàpp ne deuxième mi-temps bi yëpp da koo football 46e minute ci la dal di dugg moom kooku di Assane Diao voilà loolu nekk lu am solo leneen loo xam ne it xibaar bu am solo la muy Iliman Ndiaye bii nga xam ne club bu anglaise Yaangi xëccoo seen biir diggante Tottenham la ak Newcastle United ku nekk ci ñoom jàpp ne yow yaal yelloo kooku di Iliman Ndiaye maanaam bëgg koo jënd jëlee ko foofu la di Everton xool nañ ko fi fan yee ci ginnaaw Everton dina am jafe-jafe ngir tee Iliman Ndiaye ci atum bile janvier bii bu ñu leen ko fa bàyyee sax ñu am sens waaye club yi di ko xëccoo yépp jamono bi suñuy bàyyi xel ñu ngi biisi lool ci marché bi Tottenham gis nañu ne transfert yi weesu jënd na joueur yu takku waaye itam ñi di waa Newcastle United ñu gis na ñoom am nañu xaalis ñoom itam joueur bu ñu bëgg bu dee xaalis rek koy joxe dinañ ko dal di am Iliman Ndiaye nag fi mu ne mu ngi toj Angleterre te dafa ne ci forme bu jéggi dayo ñaari club yi di ko xëccoo bu ñu sukkandikoo ci kayit yi ki nga xam ne mooy Jules Koundé woo nañ ko ci match bi Barça war a am digganteem ak Real Madrid maanaam classico bi Jules Koundé convoqué nañu ko voilà loolu moom confirmé na léegi dina bokk ci li nga xam ne mooy classico boobu loolu xibaar bu am solo la pour équipe boobu di FC Barcelone bu dee Rafinha nag moom Hansi Flick la mu ca wax mooy Rafinha moom nekk na joueur boo xam ne day maanaam dañoo yàkkamte li nga xamante ne mooy ab retouram dañ doon njëkkalante daal ak moom xam nga moom dafa gaañu woon naka njëkk doon faju waaye daal mu mel ni dañu ko doon yàkkamte xëy na kir mu bokk ci li nga xam ne mooy classico bi njëkkante boobu nag ñu doon def mu ne looloo ko indil jafe-jafe bi tey mu dal di dégg nga maam gaañuwaat ba war a mën a tëddaat weeru yàlla woo xam ne du ko football Hansi Flick li mu wax mooy maanaam li ko indi mooy yàkkamte gi nga xam ne doon nañ ko yàkkamte ak di njëkkanteeg dégg nga maam temps bi pour mu war a mën a dellu si nu mu gën a gaawee lii moo indi jafe-jafe coach bi koy tàggat moo dal di gaaral kàddu yi fédération sénégalaise de football nag dal dinañuy samp li nga xam ne voilà mooy seen kuréel fi mu ne ni ñi nga xam ne ñoo jiite mbiri Abdoulaye Fall xam ngeen ne moom la ñu tabboon moo nekkoon li nga xam ne mooy président bi dèjà jëloon na fonction waaye nag ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi tabbu na leen ku ñu wax Jibi Wade moom la ñu dénk li nga xam ne mooy wàllum compétition nationale waaye nag kooku ñu wax Abdoulaye Fofana Seck moom la ñu dénk wàllum communication Khalilou Fadiga ancien international sénégalais kon moom mu ngi ci fédération bi moom la ñu dénk li nga xam ne voilà mooy wàllum bitim réew jëflante yeeg waa bitim réew voilà ki nga xam ne nag moom la ñu wax Mayacine Mar moom dafa nekkoon li nga xam ne mooy directeur technique depuis 2012 depuis 2012 la ko nekkoon moom Mayacine Mar jëlee nañ ko ci poste boobu waaye nag ba tey ji dafay des ci li nga xam ne mooy fédération bi ndax bu ngeen fàttale ko Mayacine Mar moom moo nekkoon adjoint Amara Traoré kon na adjoint bi nga xamee ne ñu ngi dem foofule ca Bata yéen a ngi koy fàttale ko bi ñuy toroxal Sénégal foofule ca Guinée équatoriale ak Gabon ci 2012 voilà yéen a ngi fàttale ko boobu moo nekkoon adjoint kii di Amara bi ñëwee nag bi ñu leen dàqee Mayacine Mar dañ ko dénkoon li nga xam ne mooy directeur technique bi kon da gis ne yàgg na ci fukki at ak ñett def na ko ca tey ji kon moom la ñu dal di jëlee foofule waaye nag ba tey ji comme ni ma leen ko waxee dafay des ci fédération bi ndax kat dañ ko dénk loolu ñu tuddee coordination développement technique ba tey ji kon mu ngi ci li nga xam ne mooy fédération bi moom kooku di Mayacine Mar ki nga xam ne moom la ñuy wax Abdoulaye Seydou Sow bi nga xam ne moom nekkoon na ba tey ci li nga xam ne mooy fédération bi weesu voilà moom itam daal dinay nekk ci li nga xam ne mooy bile ndax tabb nañ ko moom moo nekk li nga xam ne mooy secrétaire général bi voilà moom moo nekk nouveau secrétaire général de la fédération sénégalaise de football kon moom Abdoulaye Sow moom itam bokk na ci li nga xam ne mooy tabb googu ñu doon tabb ñi nga xam ne kon ñoo war a jiite liggéey bi fédération bu bees bi la leneen li ñu ko jeexalee nag mooy ki nga xam ne moom la ñu wax Kevin De Bruyne dafa daal di am blessure tey ji ci match boo xam ne voilà ñi di Napoli doon nañu ko am seen diggante ak ñii di waa Inter de Milan match boobu la nag ñii di waa Napoli ñoo ci dal di am ndam voilà match boo xamante ne day Inter de Milan yaakaaroon nañ ne tey ji dina wane beneen xar kanam Napoli moom temps yi ñëpp koy dóor dañu koy dóor rek ku dóor jox sa morom depuis muy jiite woon yëf yi voilà jékki-jékki rek yëf yi dégg nga maam jéng muy teglay defet gis ngeen rek ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions dóor yu métti la ko fi PSV dóor tey ji Napoli googu mooy jàpp ñii di waa Inter dóor ko 3-1 Kevin De Bruyne nag moo dugal bit bi njëkk ci li nga xam ne mooy match boobu pour côté ñii di waa Napoli ci benn penalty yi waaye ba mu ko dóoree rek ci la di nga maam am li nga xam ne mooy gaañu-gaañu hamstring injury la am ba mu dóoree bal bi rek ci la jàpp pooj ba voilà ba muy génn sax di moom mu ngi doon dégg nga maam tour ay xéewal du ko gars yi di waxee voilà kon mu wane ne kooku di Kevin De Bruyne xëy na blessure bi dafa garaaw voilà ak loo ci mën a dégg daal gaañu na ki nga xam ne mooy McTominay dugal na benn bit ci match boobu ak kooku ñox Sambo Anguissa benn bit bi nga xam ne Inter am nañu ko nag penalty la boobu Salanoglu moo ko dal di dugg kon moo ngi noonu Napoli moo gagné contre Inter de Milan moo doon match bi gënoon rëy tey ji foofu la ci Serie A bu Italie 3-1 kon fi mu ne yi ñuy waxee ak yéen Napoli
delluwaat na ci bopp classement ba. lii yëpp nag li ko indi mooy AC Milan bi match nul démb ndax moom mooy jiitu woon, waaye comme dafa match nul démb Napoli gagné dal di toggaat ca kaw. voilà kon jamono bi mooy jiite Serie A bu Italie. bu dee Bundesliga ba itam tey ji Bayern Munich doon na football voilà dal di am ndam lu yaatu moom itam ci match boo xam ne Nicolas Jackson sax di dafa titulaire oon, waaye nag moom Jackson moomu la dey maanaam li nga xam ne jot na ko faa def daanaka du lu nit mën a wax dara defa ko dugalut paasul, dañ koo sax xaw a teel a génnee ndax doxul woon ca match ba. ki nga xam ne nag moo dugg yëf yi dal di changé mooy Serge Gnabry wala Serge Gnabry, moom mooy ki nga xam ne ba mu duggee yëf yi dafa changé yàggul dara Bayern dal di dugal. voilà bit yi nga xam ne xew na ca match ba nag bokk na ci ki nga xam ne mooy Joshua Kimmich bi nga xam ne dugal na benn, waaye itam kooku ñuy wax Rafael Guerreiro dugal benn, ak ki nga xam ne mooy Lennart Karl bi nga xamante ni keroog moo dugaloon ci Ligue des Champions ba nekk ki gën a doon gone ku dugalal Bayern ci Ligue des Champions. tey ji encore moom gone googu dugalaat na ab bit tey ji ci match boobu Bayern doon am. gone gi nag dafa mën a football te bi yuree rek nag lay dugal, moo dugal li nga xam ne mooy 3e bit bi, kon moo ngi noonu 3-0 la Bayern dal di door Borussia Mönchengladbach ci jongante gu nga xam ne ñoom sax dañ caa am carton rouge. jongante gi xawoon na jafe, ñi di wax Bayern yéex nañu dugal lool, waaye day mujjee nañu dugal gannaaw bi nga xamee ne kon def nañu ay changement ba ci 64e minute ci la ñuy soog a am bit ci jongante googu la 3-0 la ñu dóor 13 match 13 victoire ñooy wéy di jiite li nga xam ne mooy Bundesliga bi ñoom waa Bayern Munich.